ashrafil mursalin sayidina wa mawlana muhammad ibni abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa xayri xadimihi. xidma mooy loo mën a jariñ keneen rek nga jariñ ko te doo ci wut ak pay mbaa ak cant mbaa ku ko xam mbaa ku ko yëg. loolu sëñ bi da leen waxoon ne daa bokk ci mooy li suñu borom di tudde maanaam mooy li suñu borom di tudde ci alxuraan wa fa'alul xayra fi'lul xayri maanaam jëfu yiw. sëñ bi da ko daa tënk ci ne jëfu yiw ñett la mooy da nga koy wax ci saw làmmiñ di ko jëf ci say cër waaye di ko yéene ci sa ci sa xol waaye sax ci itam ñett yooyu nee na ñett yooyu dana wax ne ku ci sax faw nga mucc tey faw nga mucc ëllëg. moo tax mu leen daa wax ne xidma bokk na ci solo si mooy ëllëg yowmal xew bu ñu fa demee ñi ko daa def suñu borom du lijjanti seen mbir day woo malayka moo xam ne day wax ne ayna ahlul xidma ne ñu ne ko ñoo ngi nii mu ne leen kaay leen tàbbi àjjana. moo tax xidma bu ñu fonk nga xam ne loo mën a jariñ keneen rek nga jariñ ko loo mën a defal keneen rek nga defal ko maanaam gis nga bu koor gi ñëwee nii ñuy def nii nga xam ne tey dañuy nekk ci mbedd yi di dogal nit loolu ci xidma lay tàbbi. nit ñi def itam màggal gi jubee gis nga ñuy def ci bërëb yu bare ñuy def ay xéewal di ko joxe loolu ci xidma lay tàbbi waaye yëmul fi ne ci sa mbokki taalibe bi rek waaye sa mbokki jullit ba sa mbokkum doomu aadama koo xam ne mbokkum doomu aadama képp mën nga koo xidmaal waaye yëmul ci doomu aadama fi ne loolu dañ xamut mag ñi fi ne daanañ xidmaal sax mala yi fi ne ku mel ne Sëñ Suhaybu Mbàkke ak ñu bari ci mag ñi daanañ wut ci seen kër bërëb boo xam ne dañu fa def pepp waxtu ne ngir picc yi di fa mën di xewloo yëmut si itam ci mala yi ak njanaaw yooyu waaye ba ci garab yi dañ ci daan xidma ndax sëñ bi daa wax ne maanaam garab gu gëj a naan rek nga suuxat ko mais loolu dara kenn yàlla rek moo xam te yaa ba jëli moo tax xidma di lu am solo am nag ay domaines yoo xam ne ay majaalaat ak yoo xam ne mooy jiitu ndax say wayjur sëñ bi daa wax ne moo jiitu wa burra walidayka warfuq bihima wa kun mubadiran ila amrihima wantahi an jumlati ma qad nahayaak anhu li rabbika fa yasdaada ulaak dara wax ne say waajur moom na nga jiitu ci jox leen cër jox leen gëdda jokk leen dégg nga ànd ak ñoom ci teggin ak worma te lépp luñ la digal nga di ko def sa kem kattan lépp luñ la tere nga di ko moytu sa kem kattan lépp loo xam ni dana dab seen ngërëm it wala mu di leen bégloo nga di ca ne bu dul lu naqar yàlla dégg nga neen loolu boo ko defee maanaam yaa ngi dox maanaam mu gën a gaaw ci yóbbu la ci ngërëmul yàlla ak ci darajaat yu kawe yi waaye ni ngay xidmaale say waajur itam sab sëriñ itam noonu nga ko war a xidmaale sab sëriñ it sëñ bi daa wax ne wa gaayat tawqiiri waqir sayxaka waj'alhu sayyidan lahu hëb xayraka waqdal xawaaija lahu ma ishta bil basli wal xidmati mastataata daa wax ne sab sëriñ bi nga xam ne moom sa ruux lay yar xam nga ndey ak baay sa jëmm ji lañ yar te ruux gi moo ëpp solo ndax ruux gi mooy dem ba yowmal xiyaam te ruux gi mooy tax ci ngay mën a mucc wala nga bañ a mucc moo tax tëskiya loolu dafa bokk ci li yonent bi daa def loolu nag sëriñ moo koy def moo ci wutu yonent bi ci yow sëriñ boobee nag sëriñ bi dara wax ne da nga koy wormaal jox ko cër dégg nga def ko sang loo ko mën a defal ci lu baax nga defal ko dégg nga te yàlla rek a tax dégg nga ndax li nga koy maanaam li nga koy jox nii du ceegee ni moom da koy jëfandikoo ci jëmmam da koy delluwaat ci liggéey bi nga xam ne moom ngeen seq di ko liggéeyal sëriñ bi waaye itam sëñ bi dara wax ne yëmul ci lool rek waaye ba ci borom xam-xam yi borom xam-xam foo ko gis na nga ko warmaal loolu la daa wax wali yu yàlla itam foo ko fekk na nga ko warmaal loolu la sëñ bi daa wax wazur xiyaar al ulama wa saalihin waxdimhumu lillahi jalla kulla xiin foo gis wali yu yàlla wala nit ku baax wala borom xam-xam nee na na nga ko siyaare ji te bu leem ci siyaare ji mooy na nga ko liggéeyal boo ko mënee liggéeyal moo xam murit la wala du sëriñu murit fu mu mën a nekk rek ci kaw suuf sëñ bi xam nga dafa dindi frontière ci diggante tarixa yi moom dara wax ne moom sëñ bi day dinoon baaraas bi dox seen diggante waaye ne sëriñ moom foo ko mën a fekk bu dee nit ku baax na nga ko siyaar te bul cayem watlub duaahum wa minhumu abad kunda tabarrukin maa na nga barkeelu ci moom te na nga sàkku ci moom ñaan am na feneen sax fu mu wax ne tey maanaam wërdu waaju baax ak weneen tarixa foo ko gisee rek mën nga ko jëfandikoo loolu lépp mën naa tàbbi ci xidma yëmul ci loolu itam biir murit gi sëñ bi doo xam ne ñaari ngi fi koo xam ni yaa ko mag ak koo xam ni moo la mag nee na ki la mag na nga mel ne doom ci moom bu la yónnee sax na nga dem na nga ko warmaal jox ko cër waaye ki nga xam ne yaa ko mag nee na kooki na nga mel ne baayam ci moom na nga mel ne baay ci moom na nga ko yërëm ambal yërmande dox ak moom ci ñeewante ak yërmande ba mel ne baayam dégg nga
waaye na nga leen liggéeyal itam ñoom ñaar ñëpp da ngay liggéeyal ñi la mag waaye di liggéeyal ñi la féete ñi nga xam ne yaa leen féete mag wa xaytuma saaxabta saxsan akbara minka fala tazallahu muwaqira waxdimhu fi jamii ma yaxtaaju ilayhi tuqda laka baadul xaaju waaye nee na fi ne ñi nga xam ne ay maanaam yoon rek aw yoon rek moo leen boole nga xam ne ab sukki moo leen boole nga xam ne ay doxandéem la ñoo xam ne da ngaa daje ñoom ci yoon wi sax nee na ñooñu sax na nga leen liggéeyal na nga leen defal xidma dégg nga loolu wax na ko wax ne wa xaytuma saaxabta qawman fii safar fa kun muinahum ala kulli watar maanaam bul ko yemale ci ñi nga xam rek xam nga dañoo dem ba jamono joo xam ni ñu bari la ñuy def ci lu baax dañ ko yemale ci ñañ xam nga xam ne dañuy bëgg sax ñu fay leen ko waaye Sëñ Tuubaa da wax ne yow li ngay def bul ci séntu maanaam ak pay mbaa ak cant mbaa ku ko xam mbaa ku ko yëg na nga ko tàmbalee ci njaboot gi nga bokk ak mbokki taalibe yi ak mbokki jullit yi waaye nag bul ko yemale ci ñoom képp koo dajal ci jamono képp koo xam ni maanaam da nga dajeeg moom fi bërëb nee na nga fexe ba liggéeyal ko lépp lu mu soxla loo ca man rek donte da nga koo jottali mu naan sax nee na loolu bul ko xeeb moo tax loolu la ko tënk mooy la wax ne faxdim humu turran li wajhillaahi faqat bila mannin wala tanaahi waaw moo tax na nga li ngay def it nee na bila mannin li mujj wax lu ci am solo la mooy li ngay jëf ci lu baax it bu ci ñax bokk maanaam bu ko wan ne maa ngi lay defal dara bu ko wan ne maa ngi lay defal dara loolu nag maanaam mën nañ ne mooy ruuxuk murit gi sëriñ bi moo def ci ñoom ruuxuk maanaam liggéey ak yëngu te yëngu bi nga xam ne mën nga cee amee ngërëmul yàlla mën nga cee amee yàlla ak lu mu tuuti rek fi ne Sëriñ Tuubaa dara xam ne maanaam fekk luy lore ci mbedd bi nga àndale ko sax loolu nee na ci xidma la tàbbi bërëb bi mbooloo mi daje moo xam jàkka ji la wala bërëb bu ñuy daje nee na nga baleel leen ko seetal leen ko ci la mu ne ñuy séddale dara ci biir mbooloo mi nga séddale ko loolu ci xidma lay tàbbi nit ki nekk hôpital nga seeti ko wala nit ki sax am jafe-jafe nga wax ak moom ba mu delsi ba xelam dal loolu fi ne mooy kalima tayiba loolu ci xidma lay tàbbi ba tax na murit bi bu jëfandikoo ndigal sëriñ bi moom ci moom du am jafe ci kaw suuf ndax dana liggéey dana fàggu lu lew waaye dana ko bokk ak ñëpp loolu day tax ñëpp bëgg ko day nekk buntub jàmm lay doon ci kaw suuf Sëñ Tuubaa gis nga maanaam bokk na ci xidma mooy moom da àggoon na ci ab deram ci moom da ko defoon da ko saraxoon ñëpp ne lu waay neex man nga ko wax ci sama der te maa ngi ñaan suñu borom mu jéggal fa kullu man shatamani aw laama fa hab lahu tawbata wa istislaama képp koo xam ne wax na ma lu ñaaw maa ngi ñaan suñu borom jéggal ko tabaaraka wa taala xam nga loolu nga xam ne ab deram loolu da ko def xidma da ko def ci yoonu yàlla da ko joxe ci yoonu yàlla moom loolu nag ab murit foofu lay ne loolu nag moo jur nag murit yu njëkk ya lu ne lépp luñ mas a bëgg a liggéey dañ koy mënal seen bopp dawuñu jéggaani dara dawuñu wuti feneen leneen dawuñu ñaan keneen leneen itam Sëñ Tuubaa ci maanaam ñaan keneen sax loolu da ko bëluutoon ci mbiram xam nga daa wax ne yaddi li mughnin karimin naafiin samadin laa li darahima taati min sodaytin maanaam moom loxoom da ko jommale tàllal ko keneen ku ma yàlla loolu nag ki ku bëgg faaw mu jéem a mënal boppam faaw mu sukkandiku ci yàlla dégg nga di def sabab yi te yaakaar yàlla loolu nag ci la nekkoon moom sëriñ bu mag bi ci la yaroon njaboot gi mag ñi njëkk ànd ak moom ànd ak ñoom boo seetloo kenn ku ci ne buñ leen toppoon mosuñoo jéggaani dara mën naa ko misaal ci dëkk bii nu ne borom Daaru Muxti lépp da ko amaloon boppam fii dawul jéggaani dara dafa amoon xeeti jur yi rek jur gu ne da ci amoon lu bare ba ci ay baa dafay amoon ay baa ak ay xëti ak ay xeeti jur yi daanaka lu ne ngi fi woon bu dee ci wàllu mbay itam lépp la daa bay moom dara wax ne du ma jarga juy bokk fóore du ma fóore itam juy bokk jarga waaw jarga mooy borom ak jur xam nga nit ki nga xam ne day borom xam-xam te amut alal maanaam amutuk jur wala kii mën naa wut borom alal wala kii mu nekk ci wetam mu di ko dimbali ci jur gi wala soowum wala yu deme noonu waaye nen la wax ne man du ma fóore juy bokk jarga waaye du ma jarga itam juy bokk fóore mooy koo xam ne am nga alal te amoo xam-xam itam xaw nga wut borom xam-xam bu la ko lijjanti loolu yi nag moo di ak murit kooku mooy murit boo xam ni sëñ bi da ko maanaam Sëñ Tuubaa moo wax ne moom maanaam moo ko yar jàngal ko
tërbiya ko def ci moom ni mu bëgg am murit mel ni te noonu it la defoon ci mag ñu bare bari ci ñi ko toppoon ba tax na ñoom it foofu lañ nekkoon. kon nag loolu it bind la boo xam ni du murit rek ñoo ko moom waaye réew mépp ndax sëriñ bi dawut teqale fi ne tey mboolem ñi ko topp ak ñi ko toppul dara wax ne ñoom li ma leen yéene maanaam li ma yéene ñi ànd ak man loolu laay yéene ñi ànd ak man loolu la daa wax ba tax na njàngaleem mi itam yëmul rek ci murit yi waaye ci réew mépp ak ci àdduna bépp ñëpp la tekki ndax daw tudd sax ay bërëb fi ne gis nga tari xam bi doo ci gis turam mbaa bërëb bi mu dëkk buy wax itam du wax ak ñoo xam ne da koy yemale ci ab gox wala ñëpp lay waxal yaa ahla barri yaa ahla bahri ujuuli barri am na loo xam lu mat a bàyyi xel la mooy murit yu njëkk yi ñu njëkk ànd ak Sëñ Tuubaa sëriñ bi da leen daa digal ñuy sanc ay dëkk am na mbokk mu baax docteur Khadim Sill teesam wala gëstu bu mag boo xam def na ko wax na ne wàññi na ñeenti téeméeri dëkk yoo xam ne murit yi ñoo ko sanc 400 dëkk yoo xam ni ville ak village yoo xam ni dégg nga maanaam murit ñoo ko sanc te lañ fa daa def mooy dañ fay wéet ngir mën a jaamu yàlla waaye ngir mën a liggéey ci maanaam fàggulu lew boo gisee sëriñ bi muy dem ci géej gi itam moo digaloon borom Daaru Muxti ne ko maanaam na nga fonk mbay moo tax borom Daaru Muxti at moomee sëriñ bi jógee dem ci géej gi keroog la njëkk a jënd keroog la mujj jënd aw jiw dara wax sax ne at moom sax ci la waxoon ne ren lay mujj a wax dugub ñaata ba tax na 40 kilomètres yëpp ay dàgg lañ ko la def ak ay sàq nga xam ne gis nga ginnaaw guerre mondiale bi xiif bi amee lebal na tubaab bi prisonniers yi nekkoon Louga te naroon dee ci xiif mu lebal leen dugub ju bare loolu nag sëriñ bi moo leen yar ci loolu mag ñi ñëpp noonu lañ neloon ci loolu lañ nekkoon kenn ku ne amoon nga gën jaa néew benn dëkk wala ñaar wala ñett yoo xam ni da nga fay ne gis nga sëñ Fallu Mbakke mu baax ma ci kasetam boobu wax na ne sëñ bee leen digal ñu féexal dëkk ba Touba nga xam ne ñu ñëpp gis nga dañoo dem ba xaw a jéggi dëkk bi Ndindi gis nga Tindoodi gis nga Daarul Karim Daarul Xatim Daarul Gafuur soriwul foofu ak man dañoo xaw wër dëkk bi ngir ñoom ñëpp nag kenn ku ne dafa ne di liggéey te kenn ku ne amoo benn dëkk fi ne ay ku ci ne mën nañu la limal lu man ñetti dëkk ginnaaw bu ñu liggéey ba noppi nag ci la xidma bi tàmbale xidma mooy loolu bind la boo xam ne adduna sépp buñ ci ngoyee rek duñ soxla dara duñu jéggaani dara duñu uti feneen leneen te dañ liñ bëgg lépp dañ ko mënal suñu bopp bismillahi rahmaani rahim alhamdulillah wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa wala nu bëgg a ñëw ci kàddu yu gàtt jëm ci tomb bu am solo tomb boo xam ne dafa bokk ci yi gën a ràññiku ci yoonu murit mooy al xidma baat bi rek buñ ko déggee danañ xam ne lu cosaanu la lu reenu la ci yoonu murit ndax sëriñ bi ci boppam niñ koy dàkkantale mooy xadiimu rasul liggéeykatu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moom ba muy jaayante dafa jaayante ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci xidma ubaayi'ul yawma rasul al mustafa bi xidmatin wa as'alullah al wafa liggéey boobu nag yaatu lool lépp li nga xam ne sëriñ bi liggéeyal na ko lislaam liggéeyal ko doomu aadama dafay dugg ci biir xidma boobu li nga xam ne liggéey na ko diggam ak suñu borom subhanahu wa taala diggam ak yonent bi alayhi salaatu wassalaam ci lim bind ci moom ci dundam gi nga xam ne lépp da ko joxe da ko jaayante lépp dafa dugg ci biir xidma boobu xidma nag kon lu yaatu la waaye bu ñu waxee xidma ci yoonu murid sëriñ bi ci boppam lim ci jàngale moom it lu yaatu la sëriñ bi xamal nañu solos xidma ndax boo demee ca Masaalikul Jinaan ñu ngi lay jàngal ne ki nga xam ne dafay def xidma
muy liggéey boo xam ne daf koy def di jariñ jullit ñi te wutu ca lu may ngërëmul yàlla wutu ca lu may tuyaabay suñu boroom ak ngërëmul suñu boroom, xidma boobu ki koy def yowmal qiyaam buñ demee ba ñëpp jaaxle moom dañ koy woo ne ko ñëwal dugg àjjana du yëg tiisu yowmal qiyaam. loolu rek kon jar na xidma. mu wax ko ci Masaalikul Jinaan neen buñ demee ba mu tiis ba metti ba ñëpp jàq dana am ku woote ne ana ñi doon liggéeyal jullit ñi, buñ wuyoo ñu ne leen jaar leen fii dugg àjjana. loolee nag kon ci la woo jullit yëpp, ci la woo ay taalibeem mu bokk ci ponk yoon wi nga xam ne liggéey, ndax baatu xidma dañuy firi liggéey, waaye liggéey ci wolof day am yum ëmb. ndax liggéey ngir fàggu lu lew dafa am, waaye boo fàggoo lu lew ba noppi loolee mën nga caa xidma. mën ngaa xidma ci sa alal, kon mën ngaa xidma ci sam xel, mën ngaa xidma ci sa xam-xam, mën ngaa xidma ci lépp loo xam ne lu amal njariñ doomu aadama yi la. xidma boobu mooy tax nit ki lépp loo xam ne lu mu am la lu baax mu mën caa jariñ doomu aadama yi ci ngir wut ci ngërëmul yàlla. sëriñ bi nag woote soññee ci ñu xidma, ndax wax na ne suñ boroom jox na ma loo xam ne xat xustu ma siina ani dafatiri fala takun an xidmati bi fatiri. jox na ko loo xam ne soññ na taalibe yi ñu bañ a tàyyal ci liggéeyal ko. wax na ñi nga xam ne dañ koy liggéeyal te buñ cay liggéey ànd ci ak cawarte ak yàkkamti koo liggéeyal, ñooñu la leen suñu boroom di faye mooy kër ya gën a kawe ci àjjana. inna alladina saara'u li xidmati fa lahumu diyaaru wasal jannati. liggéeyal sëriñ bi nag ni ma ko waxee mooy liggéey lépp loo xam ne lu jëm ci luy yëkkati lislaam la, luy dooleel lislaam la, luy dimbali jullit yi, luy jariñ doomu aadama nga dee ko def te yàlla tax, yaa ngi dugg ci xidma boobu. xidma boobu moo tax murit yi yar gi leen ci sëriñ bi yar, moo xam ca tàmbale ko ca liggéey ci tool yi, liggéey fenn fu ñu mën a nekk la ñuy liggéey jëmale ko ci suñu borom subhanahu wa taala. loolu moo may lépp loo xam ne yoonu murit soxla nañ ko ci lu ñu war a taxawal, ci xidma boobu la ñuy jaarale ba taxawal ko. xidma boobu ci la sëriñ bi sottale jamono yu jafe-jafe lii di jumaay njaarim, ndax ku ne xam na ne ba mu koy woote boobu ñu ngi ci guerre mondiale bu njëkk bi, mu doon jamono ju metti ndax 14-18 day doog a ci lañ nekkoon muy doog a jeex. waaye teewul murid yi seen takku, seen pas-pas ñu àggale liggéey boobee. ci xidma boobu ci la sëriñ bi santaane woon ñu tabax jumaay Tuubaa ji, muy liggéey bu rëy a rëy ca jamono jooja, nga xam ne la taxoon mu mën a am muy indi raay bi jële ko njaareem indi ko ci xidma boobu lañ ko sottale. waaye xidma boobu ci la ñu liggéey yu mag yëpp. xidma boobu moo indi Xelkom, moo indi Masaalikul Jinaan, moo indi hôpital Matlabul Fawzayni, barab bii ñu nekk tey muy complexe Cheikh Ahmadul Khadim. xidma boobu ci la ko murid yi tabaxe. kon xidma mooy li nga xam ne mooy mandargaal yoonu murid, mooy mandargaal ab murid. moo tax sëriñ bi ba muy wax ay melokaan yi ñuy xame ki nga xam ne ab murid saadiq la, bokk na ca mooy bi xidmatin. tuuba li abdin muridin saadiqin lahumu bi xidmatin aw bi xubbin aw hadiyaati. kon liggéey daal ci diine li gën a kawee la bokk, ndax mën nañ ko jàppe li ñuy wax al jihaadu fi sabilillahi bil amwali wal anfusi, mooy jihaad ci yoonu yàlla ci sa alal ak ci sa jëmm. loolu nag moom la sëriñ bi dundal ci xidma, moom la jàngale, moom la yare. mooy li nga xam ne it képp koo xam ne bëgg kaa jariñu tey ak ëllëg, lu waxtu wu nekk da ngay sa yéene moo war a doon looy def mu doon xidma, looy yëngutu mu doon xidma. loolu mooy jëriñ tey, mooy jëriñ ëllëg nit ki. waaye loolu it fépp foo xam ne yoon wi àgg na fa moo ko fa yóbbu, fépp fu mu war a àgg fu ñu ko bëgg a yeggale it xidma boobu moo ko fa yeggale. kon yal nañu yàlla boole ci ñi nga xam ne dañuy xidma julliti di xidma ci yoonu sëriñ bi te mu nangul ñu xidma boobu. wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakatu.